Caws Brown. Réseau des bandits du coin. Yeah, no. Ok. Daño yaakaar ni mënuñ ko def sa suñu di ngeen ci jot ay freestyle yu dis ci bir TikTok bo ko ko mënul demal nga top bu leen ma tekkale ak ay rapper Instagram ak gaaw gene gam ñam ko réagirul dañ ñoy ignorer daf lañ lay jappé di la réni kabilam jaxassé langue yi mëna rap ci bép laq foma woma wuy ci la bande hé na jona man la prince elle jogé sen namu ma dara ko soxlu ma sa dara tak chanté fu le rapper wala kan ma to Mr Sekes yëngaluma sori sori ma bu bëgge am jam god damn ku may terre damn ma gën bokku ñu gën upp leen fi tek ci ay fam fam ngay de len ma kecc en scène mani la tek ku ma xamul lama laaj ma tado man yag na ci rabbi yeen legi ngeen dog do bitch ya grpa grta flex ni pa.